bandiraɓe sehilaɓe on calminama on juurama ko mino Bocar Ba arte chaîne YouTube Bocar Ba on mbawi wadde abonné pour heɓde nouvelle aji fof e ɗemɗe nayyi anglais français pularo e wolofo pour artude e son et tradition ma ganduɗa hoorema coronavirus ñanden mi waɗi posté goto marchi no fewi joni jiyeten kadi encore ene woodi solution ngaji goɗɗi ɗi ko wadde pressé citron mbadda ɗum man ganduɗa hoorema ene ko ɓerte jinjeer a faami de e mbadda ɗum e ndiyam gulɗam aɗa yara ɗum subaka e kikiɗe so woni virus o ne wonno e goddol ma o ɓennan e tektiki eɗen gandi to tektiki to ma wot ko huuɗi toon en mana ganduɗa hoorema waɗa virus o mangi ñëwaat sama mbokk ngeen mbalama si wolof bi am na jinjeer ba nga war a maanaam pressé ak citron nga def ko si ndox bu tàng nga koy naan suba ak ngoon wala journée bi yëpp loolu boo ko defee en général doo nekk ak coronavirus beneen conseil bu ñuy def ñaar heure bu nekk na ngeen naan lu tàng mun na nekk café mun na nekk maanaam thé xam nga yooyu bu dee maanaam virus bi dafa nekkoon si voie respiratoire yi da koy dégager yóbbu ko maanaam si intestin yi foofu dafa mën a dund et puis ngeen fagaru chaque jour toutes les 2 heures ngeen naan lu tàng. Je reviens sur le coronavirus, son et tradition. Pour le coronavirus, c'est assez simple. Il faut juste aussi respecter les consignes données par vos gouvernements. Et puis, le matin et l'après-midi, il faut juste presser du ginger et avec du citron bien pressé dans de l'eau chaude que vous pouvez buvez matin et soir. Ne négligez pas aussi de boire toutes les 2 heures de l'eau chaude. Ça peut être du café, ça peut être du thé que vous buvez. Donc, si le virus reste dans les voies respiratoires, il sera envoyé dans les intestins où se trouvent des solutions amènes, il va mourir. Si je reviens in English we say that the traditional African medicine wants that if you have a coronavirus or if you want to prevent it, you have to drink and to press ginger with lemon in hot water that you can drink in the morning and in the afternoon. And every 2 hours you should drink something hot. You boil something hot, hot water, okay? It could be tea or coffee, and that you drink every 2 hours. And if you have the coronavirus, it can go inside and then it can go out from you. This is the solution, traditional solution found also in Africa that people are using. That's why if you take some places in Africa, like Senegal, where the people are poor or something, the medicine is less developed than in Europe, we show that people, they die less. This is a solution that I want to give today and to share with you. On jarama mi teddini on onon fof merci kaade vidéo mbaɗon partagé mbaɗon abonné ma ganduɗa hoorema e chaîne YouTube Bocar Ba ɗum woni son et tradition. Merci beaucoup on jarama mi salmini on mi juurima on waaw maa ngi leen gërëm maa ngi leen di sant. Merci beaucoup, à très bientôt pour de nouvelles vidéos. Mbadé abonné pour suivre l'actualité culturelle, tradition et modernité. Restez à la maison ngone galleji mon keɗɗeɗe ko gouvernement ji ɗi kaali ko ma ganduɗa hoorema pour dandude sukaɓe mon, dandude mawɓe ɓe gonduɗon ɓe e dandude koye mon. On jarama ha gongol kadi Bocar.